salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëriñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax yal na yàlla defal la ak jom gu yaatu te barkeel defal la ko defal ko sa njaboot jom ju bëree bëree bëri macha allah. mbaa yaa ngi si jàmm giñ naa laa dégg de maa ngi lay siyaare waay maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax waaye yow dafa am loo xam ne ma bëggoon nga layal ma ko ndax di nga ko mën a lay si alquran ak sunna boo demee si jawahirul maani cheikh bi dafa wax ne wirde wii ñuy wax jawharatul kamal ne na kenn du ko def kenn du ko def si laabug suuf si laabug ndox rek lañ ko mën a defee te léegi ma gis yàlla suñ borom mi borom jaam ñi alquran bi mu wàccee gën a tedd si wax ju nekk si kaw suuf dañ ne ku ko bëgg a laal te amoo njàpp mën ngaa tiim julli mi gën a rëy yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne ku ko bëgg a def te amoo njàpp mën ngaa tiim ak yu bëree bëree bëri ku waroon a sangu farata te amoo ndox mën ngaa tiim waaye wirde wii de jawharatul kamal daal kenn mënu koo def si laabu suuf waaye laabu ndox rek lañ ko mën a defee loolu mu ngi si jawahirul maani léegi loolu lan mooy layam si alquran ak sunna wala moom mbiram mi moo gën a foor mbilu yàlla ak yonentim bi salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla di ko sàkk ci yéen di wax rek alhamdulilahi beneen yoon mbokk mi sëñ Kaatim Touré ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bi nga yelloon damay faral di wax rek ni laaj dafay am li koy waral nit ki dina laaj bëgg a xam ndaxte dafa réeree li muy laaj nit ki dina la laaj pour tester sa niveau nit ki dina la laaj pour yee la ci ay nelaw nit ki nag dina la laaj pour diingat waaye ala kulli xaal façon laaj yooyu noonu yépp am na waaye li ci mën a am rek feeñ waaye laaj bii li koy firndeel rek sa tàmbali audio ak sa jeexitalu audio ni nga amee sañ-sañ def sa analyse gaa sax du analyse bu pertinente ñun tam noonu lañu amee sañ-sañ def analyse ci audio bi balaa ñuy ñëw ci leeral li nga xamante ni moo lënt ci sa bopp mbir nag damay faral di wax ni gannaaw ba yàlla sàkkee doomu aadama yi xaaj nañ seen bopp ñeenti pàcc mooy ñi nga xamante ni dañoo yeewu ñi nga xamante ni dañuy dajjanti ñi nga xamante ni dañuy nelaw te bëgg nañ ñu yee leen ak ñi nga xamante ni dañuy nelaw jàpp ni ñu yeewu lañ su ma bëggee nga gën ko dégg ñuy nelaw ñi mooy boroom xam-xam yi nga xamante ni dañoo ragal yàlla ñoom rek ñoom ñoo yeyoo yeete ñu dul ñoom rek amuñu pouvoir di yeete ñuy dajjanti ñi ñooy ñi nga xamante ni nalawuñu yeewuñu ñi ngi ci diggante bi mooy ñi nga xamante ni yàlla nañ ci yàlla musal moo di naafeq yi ñoom faruñu fii faruñu fee bu ñu demee si ñu dul jullit ñu ne leen ñun de duñu ay jullit bu ñu demee ci biir jullit ñi ñu ne leen ñun de ay jullit lañ waaye lu ci mën a am rekk seen jëf ak seeni kàddu moom moo leen di firi beneen bi mooy ñi nga xamante ni ñu ngi nelaw te bëgg nañ ñu yee leen ndeysaan ñooñ dañoo réer te soxla nañu ñu yee leen ci seen réer mooy ñi nga xamante ni xamuñu ñu ngi bëgg ku leen xamal ñooñu boo leen xamalee rek dinañ yeewu boo leen xamalee dinañ xam waaye nag am na ñoo xamante ni ñoom ñoo gën a sax garaaw naafeq yi mooy ñi nga xamante ni xamuñu ba pare dañoo jàpp ni ñoom ñu xam nañ walla yeewuñu ba pare ñu jàpp ni ñoom ñu yeewu lañ su ko defee rek ñooñu ñu jara moytu lañ ala kulli xaal lii moom entrée en matière la rek pour ñu ñuy déglu ak man mii di wax ku ci nekk rek dina xam ci ban loo lay dugal boppam su ko defee rek ñu ñëw tàmbalee leeral li nga xamante ni moom moo lënt ci sa bopp salaamaaleykum
alhamdulilah rabbil alamin ñu ñëwaat rek di gënaat insister di gënaat teg baaraam ci audio bi nga xamante ni rotal nga ko fi mu am ay contradiction yu bëre moo nga def ci ay analyse bi nga xamante ni analyse bu ñàkk pertinente la donc ba pare def ci sa déduction bi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla day gën a wane sa tolluwaay walla sa incompréhension ci mbir mi. yaa ngi tàmbalee sa audio nga mel ni kuy xas waa ji ngay laaj yaakaar naa ni nit ki su fekkee xam dëgg moom moo la tax a jóg dafay am yenn teggin yi nga xamante ni war nga ko amaale ba pare jox worma ki ngay laaj waaye da ngay gis ni bu ñu xoolee audio bi bu baax sa tàmbale ba si sa mujjanteel yaa ngi ko tijjee ak reetaan donc dañuy gis ni kii laaj bi muy laaj bëgg a xam taxu ko jóg waaye leneen mooy jubluwaay bi ala kulli xaal genre feeñuwaay yi yàgg nañ ko gis donc lenn lu nekk rek xam nañu fan lañ koy teg donc su ko defee ñu ñëw ci laaj bi encore une fois damay faral di wax ni yenn laaj yi boroom xam-xam du ko laaj wax dëgg fa yàlla laaj bi dafa terre à terre laaj bi pour tontu ko da ngay gis ni laaj bi tamit dafa am benn bassesse bu ci nekk buy gën a dëggal kii laaj ki fu mu taxaw di laaj yaa ngi def comparaison maanaam waxu yàlla ak waxu mbindeefu yàlla su ko defee andi nga alquranul karim ñépp xam nañu ni alquranul karim lu tedd la waxu yàlla la lu màgg la dara gënu koo màgg du dëgg nga andi jawharatul kamal mooy zikr bi nga xamante ni taalibe cheikh yi ñu ngi koy def ñaar yooyu nga war a mun a comparer léegi su ko defee élément de comparaison bi moo di da nga gis ni alquranul karim nu mu màggee nu mu teddee boo koy laal ñu ne la jàppal soo amul ndox tiimal pour nga mun ko jàpp jàng ko jawharatul kamal yaa ngi feeñal ni pour nga jàng ko il faut nga jàpp boo amul njàpp may ñu la nga tiim léegi nga def benn déduction comme quoi que jawharatul kamal donc moom moo gën a màgg xanaa alquranul karim parce que boo amul jàpp permettre ñu la foofu noonu nga tiim léegi lu tax alquranul karim moo gën a màgg moo gën a tedd ñu ne la nga jàpp pour nga mun ko jàpp jàng ko soo amul jàpp ñu ne la nga tiim donc yow ci sa bassesse nga gis ni kon donc sa balance bi nga yor bu nga xamante ni baaxul nga gis ni donc jugement bi nga def bi moo di kon xanaa jawharatul kamal moom moo gën a màgg alxuraan moo gën a tedd alxuraan subhanallah di def rek benn signal d'alerte gis-gis bi nga am bi ci mbir mi day gën a tettal ni rek sa taxawaay sa tolluwaay parce que nit ki fi nga taxaw rek foofu ngay gisee foofu ngay déggee foofu ngay yégee foofu ngay xamee ba daanaka nag sens yi nga xamante ni moom moo lay permettre pour nga accéder ci dëgg-dëgg xam-xam léeg-léeg day juum bu juumee yaakaar nañu xel dina ko gàgganti waaye sa xel bu juumee kan moo koy gàgganti allahu akbar su ko defee dañuy ubbee lii nii rek wama tawfiqi illa billah yàlla nañu yàlla may tawfiq parce que nit yër na téere yi waaye taxul mu am xam-xam ndeke xam-xam lu koy joxe tënkuwul rekk ci téere yi waaye téere yi day tettal dëgg-dëgg xam-xam su ko defee nag yàlla mi ngi wax ci alxuraan boole ma ragalee rek ma xamal leen donc xam-xam dëgg-dëgg mi ngi ci ragal yàlla donc ragal yàlla dina maye xam-xam reste à savoir nag ndax ñun ragal yàlla mi ngi ci ñun alhamdulilah sa analyse bi nga am boobu noonu wax dëgg fa yàlla
day gën a firndeel ni rek sa ñàkk comprendre mbir mi parce que alquranul karim kenn du werante ni kàddu gu tedd la, kàddu suñu borom la, lu màgg la, dara féetew ko kaw. ba tax na sax ñu ne la balaa nga koy jàppal soo amul ndox tiimal, màggaayam moo ko may. te faw ñu jàng ko, mënuñu ko bañ a jàng. moo tax ñu ne la jàppal, boo mënul jàpp sax am nga ngànt mënoo jàpp, ñu ne la tiimal. loolu ñu war si déggee ni mënuñu toog bañ a jàng alxuraan parce que kàddu bu màgg la, kàddu bu tedd la, te mu ngi jóge suñu borom. ba daanaka boo ko déggee woon noonu nga optimiste di nga gis ni mbir mi ndekete c'est banal. du la may sax ngay toog di chercher de midi à 14h. waaye nag sa jugement bi nga def bii day gën a firndeel ni da nga pessimiste moo tax. njott gu ñaaw nag dafay am lu koy sabab. nit ki mën na am njort gu ñaaw, njort googu noonu lan moo ko sabab moo di njort gi dafa jóge ci biti tàbbi ci monde intérieur am. ça veut dire nit ki moo poussé mu njort lu ñaaw. waaye nag njort boo nga xamante ni ci biir lay jóge, ci sa monde intérieur lay jóge di dem ci sa monde extérieur, cela veut dire nit ki moom bu ñaawee njort rek moom lépp lu mu gis da koy ñaawal ala kulli haal. beneen bi moo di jawharatul kamal pour nga jàng ko dafa bokk ci charte yi da ngay jàpp. waaye nag boo amul njàpp permettre ñu la nga tiim, loolu ci charte yi la bokk. dafa mel ni rek ngëneel yi am ci jawharatul kamal jàpp moo koy maye, jàpp bu tooy moo koy maye nga jàpp door ko mën a jàng. boo jàppul nag permettre ñu la ko nga jàng ko, waaye tamit boo ko jàngee tamit amul ngaañ, waaye li nga war a am ci mbir mi doo ko am. dafa mel ni rek ma jox la sama benn cadenas, ma xam code bi, jox la caabi bi, ma ne la ubbil, jox naa la caabi bi mais dafa am code. su ma la xamalee code bi di nga ko ubbi, mais su ma la joxee caabi bi rek nga dem foofu ngay nekk fanaan fa. soo xamul code bi du ubbeeku. donc boo ko déggee woon foofu noonu, est-ce que tamit du la permettre tamit nga comprendre mbir mi. waaye nag yàlla moom mooy defal nit ki tawféex, te nit yu bari dañuy jaawale xam-xam maanaam ak xikma. nit ki mën nga am xam-xam te amoo xikma, donc yàlla nañu yàlla may xikma. xam nga li yëpp day gën a dëggal rek ndeysaan yàlla moom mooy defal ku ko neex lu ko neex, mooy yëkkati ku ko neex ci ku ko neex. donc boobu taxaw seetlu laa amoon ci mbir mi. wax dëgg fa yàlla jawharatul kamal munul foor ba gën a foor alquranul karim. alquranul karim moo gën a foor jawharatul kamal. alquranul karim fooraay bu mu foor, teddaange bu mu tedd, moo tax ñu ne la boo koy jàpp na nga jàpp jàng ko, boo amul jàpp na nga tiim jàng ko, parce que dafa foor, dafa kawe, te mënuñu ko bañ a jàng. jawharatul kamal nag mën nañ ko bañ a jàng, waaye dafa bokk ci charte yi. boo koy jàng ñu ne la jàppal, boo amul jàpp bul tiim. te kii la wax loolu moom moo la gën a xam mbir mi, moo la ko gën a maîtriser. kon donc yow su fekkee disciple nga te nga ne ànd ngeen te yàlla rek a tax, da ngay mujj nangu charte yooyu noonu. su ko defee rek lépp loo xamante ni xéwal la incha allah di nga si jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw beneen point bi moo di ñaar yi nga xamante ne andi nga leen moo di alquranul karim ak jawharatul kamal. nga leen di méngale wala sax nga jël benn bi yaakaar ni moom moo gën a féete kaw ba ca des. donc loolu yëpp lu la ko yóbbee moo di da nga gis ni bii am na li nga xamante ni beneen bi amu ko.
maanaam soo xoolee ba xool jawharatul kamal comme niñ ko waxee sànq rek balaa nga koy jàng jàppal, boo amul jàpp may ñu la permettre ñu la nga tiim di ko jàng. te alquranul karim amul loolu, nga yaakaar ni donc bii moo féete kaw bële, loolu njuumte gënu koo rëy. ma jox la misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañu ni moo gën a tedd ci mbooleem lu yàlla bind, moo gën a màgg ci mbooleem lu yàlla bind, du dëgg, moo gën a jege borom bi ci mbooleem lu yàlla bind, ba pare gën koo xam. ku xam rek moom moo la xamal. waaye am na li nga xamante ni Seydina Omar am na ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, mais est-ce que loolu dañuy doy na tettaloo ci Seydina Omar moom moo gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? déedéet. te ñu gënaat wàcc, soo ñëwee ci nodd am na jagle bi nga xamante ni julli amu ko. est-ce que loolu day doy ci tettal ñu tettaloo ni nodd moom moo gën a kawe wala moom moo gën a tedd julli? déedéet, duñ ko déggee foofu noonu. kon donc pour nga gën ma mën a dégg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ni Seydina Omar mbedd bu muy dox seytaane du fa jaar, loolu jagle la. mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na dox ci mbedd dajeek seytaane, ñu jàng ñëpp xam nañ ko. beneen bi moo di dañuy naan sooy noddu seytaane du fa traîner, waaye julli, booy julli sax ci biir julli seytaane mi ngi lay jax-jaxal. te julli moom moo gën a màgg noddu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd, moo gën a kawe Seydina Omar. kon donc jugement bi nga am bi ci mbir bi ba def sa déduction yaakaar ni jawharatul kamal moom moo gën a màgg wala moom moo gën a tegg, moom moo gën a tedd waxu suñu borom, loolu njuumte la. loolu boroom xam-xam sax du ko laaj, gannaaw bi nga xamee ni alquranul karim waxu suñu borom la, dara féetewu ko kaw, dara gënu koo màgg ci ay wax. donc ba daanaka rek taxaw seetlu boobu noonu laa amoon. donc ñu ngi leen di ñaanal yàlla, di ko ñaanal suñu bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullah. li may tëjee taxaw seetlu bi rek moo di doo leen dem fenn, yéen ñi nga xamante ni yaa ngeen di laaj bi, te laaj bi ñëw na ñëwati na, amaana sax dañu juddu fekk laaj bi. doo leen dem fenn ci téere tarixa yi ñuy dëggal wala di saxal ni alquranul karim jawharatul kamal moom moo ko gën a féete kaw, moo ko gën a màgg, moo ko gën a tedd. doo leen ko gis fenn. kon donc seen jugement yi ngeen di am yi ñun dañ leen koy delloo. jugement yi ngeen am yi day gën a dëggal seen tolluwaay, seen réeree mbir, seen ñàkk xam. yaakaar naa ni nag nit bu xamul laajte rek moom moo ko war. nit bu xamul laajte rek moo ko war. ak tamit laajte dafay am ay teggin yi nga xamante ni moo koy accompagner su fekkee bëgg nga dëgg-dëgg xam. parce que nag nit yaa ngi gëstu, ñii ñu ngi gëstu pour xam, ñii ñu ngi gëstu mais seen intention sellul, maanaam ñu ngi gëstu pour am benn posture dingat. su ko defee rek yàlla daf lay nëbb leeraayu jant gi ba daanaka loo fa gis rek doo ko comprendre. su ko defee ngay gën a xuus di gën a nager ci erreur. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ yàlla dolli taxaw, may ñu jàmm, xamal ñu dëgg-dëgg xam-xam. su ko defee rek fii laay tàggatoo ak yéen di ñaanal yàlla mbokk mii di sëñ Katim Touré, yàlla na ko yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.